na ngeen ma fonkal njàngum alquran te bu leen ko wutal ab app na ngeen ma fonkal julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam te bu leen ko wutal ab app na ngeen lewet te tabe na ngeen woyof te am fulla na ngeen am jom te am kóllëre na ngeen gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te sopp ko na ngeen moytu ak tooñ tey jéggale na ngeen soppante te nangoo toppante na ngeen nangoo muñ tey rafetal seeni njort na ngeen nangoo muñ tey rafetal seeni njort na ngeen yaatal seeni ginnaaw te bari yërmande na ngeen mën a muñ te am kersa na ngeen di wax lu baax te di ko jëfe na ngeen am sutura te am wëllëre na ngeen yéene ñépp jàmm te sàmm seeni kàddu na ngeen farlu te am faayda na ngeen laabiir tey tànn ay àndandoo bu leen iñaan bu leen siis aw leen ci siraatal mustaqim te bu leen ko wàcc mukk bu ngeen jugee fii ba dem ci réew ma bu leen def fu leen neex dem bu leen def lu leen neex def bu leen def lu leen neex wax bu leen def lu leen neex lekk bu leen defit lu leen neex naan lii ma leen dénk ku sàmmoonteeg moom dinaa la sàmmal sama bopp ba jofal la kon loolu mooy dénkaaneb Sëriñ Tuubaa bi njëkk ba ca topp itam mu wax ne dikk leen a waay ma dénk leen bala ñoo dellu ca réew ma am na juróom benn yooyu ku ko bëgg ci yéen faaw def juróom benn waaw ku bëgg a jege yàlla sunu borom nay fonk jàng alxuraan ku bëgg a mucc ci mbugalum bàmmeel nay baril salaatu ala nabi ku bëgg a barile ba dootoo ñàkk loo am jox ko yàlla sa borom mi la ko joxoon ku bëgg a am ay àndandoo del aw ciw yoon kuy aw ciw yoon faw da nga jot nit mbaa nit jot la ku bëgg a mucc bul tooñ mukk ngir kuy tooñ du mucc te kenn mënu ko musal ku bëgg a noppalu bum fayu ak tooñ ngir kuy fayu du noppalu te kenn mënu ko noppal sëriñ bi dolli ci ne yaar yi rekk nag moo fi ne muy aw yoon aku ñal ku awul ca yoon wa ne la woon ne yaa ngi ci ñal yi ñal wi nga xam ne li ëpp ci nit ñi ca lañ jaar te wàccuñu ko laa leen bëgg a leeral fa muy mujje ka ca jaar te wàcc ko aw ñal de képp ku ca jaar te wàccu ko da nga dox ba sonn doo jotub dëkk man ngaa weesu dëkk yi wéyit te doo ko yëkk te ñal wee ko waral pakk dana la fel dig dana la jam te doo far dara te loo réer la it kenn du ko far di la ko jox deesu la dabit di la yóbbaale ni dégg ngeen ko ñu ne ko waaw Mbàkke fa maqsadun wa huwa ma yufdi ila safarin minha dalilun ka shaykhin si futuhati